dikkati na buñ ci waxul ci réewum Sénégal de Sonacos bi nga xam ni moom la ñu wéer yaakaar gi wékku nag ci moom Sonacos moomee turbine yéene kaay ne ma maar day taali ndem si yàlla lay doon ñu nàkkal ko nag moom Sonacos daal di koy dëjal fa yàllaaw turbine ne ma ngi ca sukuraat saa si tembe Sonacos bàjjo bi ma ngay sukuraat xëy ma ñoŋul liggéeykat ya bëri wuñu renouveler seen capital technique bi defuñu ko benn yoon am na ñuy jafe-jafe it ci wàllu gerte gi ndax nag gerte si béykat yu bëri daanaka waa Chine la ñuy jaay turbine yéene kaay ne ma Sonacos a ngay sukuraat te tey nag laa lay xamal lan moo tax man la Sonacos ma ngay sukuraat ndax bu normalee ba normal turbine yéene kaay ne ma moom Sonacos ñetti téeméeri junniy tonne ci gerte nag moom la war a dajale am ko waaye saa si tembe ak fi réew mi toll moom Sonacos fukki junni ak ñett ci ay tonne loolu la daal dajale tey jii ba fii may waxee turbine wax yéene kaay des médias bi nante du ma waxantu naa la xibaar leneen nag téeméer boo jël juróom-ñeent fukk ci personnel saisonnier ba saa si tembe nag ña ngi ca chômage seeni contrat dakk na liggéey ba daal di arrêté ñoom employé ci boppam ñi nga xam ne ay permanent lan seen bakkat nag mi ngi ci xottu gerte turbine ni ma te jeexagul de taxawal ak man ma xamal la ni am nay pièces de rechange yoo xam ne am na ñu jafe-jafe am ko ñeenti weer a ngi nii centrale thermique yi taxaw maanaam liggéeyatuñu defatuñu lenn te dara yéene kaay bi ne ma dara waralu ko lu dul ay pièces yoo xam ni nee na ñoo yaay dafa paan turbine yéene kaay ne ma Sonacos a ngay sukuraat te bu ca président Macky Sall waxul ci ndem si yàlla lay mujjee fayallaahu direct news ne ma leneen loo xam ne andi na polémique muy nag coowal teer ba xam nga Le Figaro ab journal français la dafa defoon ab enquête ci enquête ba nag wane ni Sénégal ci boppam moomul teer bi ni jëfandikoo coow la moom moo di nag tekk-tekkaarul Mansour Faye moom goro national waxul yeyul yàbbul ci mbir mi lu ko waral ndax nag bu leen fàttaliku yàggul ba nga xam ne dañuy dalloo teer ba moom gouvernement gu Sénégal génn na wax yàkkamtee wax loolooy këf gémmiñu Samba laata muy walis en tout cas yéene kaay bi ne ma saa si tembe nag ca wax joojee nga xam ni waxoon nañ ko ba sax moom Mansour Faye ci téeméeru fanu teer bi defoon na ab bilan d'étape daal di amal ab conférence de presse xamle woon ni juróomi million ci sénégalais ñi ngi jël teer bi xamle it ne koppar gu takku la Sénégal di jëlee ci teer boobee tey jii ñu ni leen mbër ma ngeen di bàkkoo du seenu mbër ñu ne teer Sud Quotidien ne ma en tout cas bu ñu waxee dañoo war a wax bu ñu waxul dañoo war a wax ndax teer bi saa si tembe day bëri na préro ñii naan la ñuy wax ne moo cay dugg ca alal amu te it nag la mu jar ak délai de livraison ba yëpp respecté wuñ ko Sud Quotidien ne ak luñ mën a wax sénégalais yi am nag mig mag boo xam ne dëgg-dëgg ña ngi ca dëkkee te ci teer bala daal di bàyyeekoo L'Enquête Quotidien ne ma teer bee ki jafe-jafeem ñu war caa wax nag di layel français yi te it Sénégal ak seeni kàngam la ñu jëf ci teer bi wane ne ni soxlaatuñu SNCF beneenu source ci teer ba daal di xamle ni bàyyi français yi nag ñu ñëw ci suñu dëkk nekk ci teer bi di def la leen saf sénégalais bu wax ñu dàq di la tuñ-tuñal andi lay jafe-jafe giita ngaas lan dul nangoote sunum réew L'Enquête ne ma te naa la xamal tey nag ne diggante Mansour Faye ak SNCF googee sax dafa neexut fa source a ne ma diggante Yérim Seck gouvernement gu Sénégal mbaadu dafay bëgg ñaaw en tout cas CICES moom daal dina koy yóbbu ci yoon ndax société bii di Siscom dafa lal ay basangam ca fidaak ba mu saf ko pare lal li ay basangam dem ñibbi te fayul tey jii moom ma bindoon Macky Sall face à l'histoire dina janoo ak juge bu tribunal bu commerce bu Ndakaaru Walf Quotidien naan man mbaadu ay lampi Mimi Touré nag dafa fay bu doonum jege maar Walf Quotidien ne ma kenn bëggul lañ koy woowee ña ànd ak président Macky Sall Mimi la ñuy bañ a tegu gët Mimi daw làqu ci opposition ba gaay yi ne ko du fi dellul fa nga jóge woon tribune yéene kaay ne ma kan moo jox président Macky Sall coupe gouvernance am ndax xam ngeen ni ak fi réew mi toll gaay nag ña ngay lëkkale moom président Macky Sall ak Abdoulaye Wade tigee yoo xam ne jëli ma sirte mosuñoo soli ñaw gouvernance emploi développement lépp ñoo ca yem kiif génneew ñu Sénégal benn yoon ci guute gi nga xam ne ca la nekk moo taxit Vox Populi mag may xamal ni Serigne Abdallah Sall ibn Serigne Abbas Sall ma nga naan président Macky Sall woowoo bu nu andil coow bu nu andil riir troisième mandat bi bul ko def ci réew mi Les Échos yéene kaay ma xibaar la ab enquête boo xam ne diggante Sénégal ak Afrique lañ ko def ngir wax na kan lan bëgg mu jiite leen ak ku ñu bëggul sénégalais yi moom bañ leen laajee dañu ne mandat yi na yem ñaar fii ci Sénégal njaay gi bañ defee sondage bi téeméer boo jël juróom ñett fukk yi ak juróom dañu ne mandat yi bu mu weesu ñaar coow la nag ngir mu leer mooy gaay yi ci boppam ñoo bëggul troisième mandat le mandat yéene kaay tey xëy samp laaj kan moo bëgg nag dëgg-dëgg coow am ci réew mi kan moo am nag intérêt réew mi daal di tàkk jaxasoo ba maar day taali yéene kaay bi ne ma nag ndax dëgg-dëgg ci langu politique yi nag dafa mel ni réeroo daf ci tàmbalee am ndax nag bu ñii di gàmm ñii di raas déem ñenn ñaa ngi menacé ni daanu yëngal gësam réew mi ñeneen ñi di woote dialogue ngir jàmm am monseigneur Benjamin Ndiaye ne jàmm day moo war réewum Sénégal te loo ci mënti déggit jàmm moonu jik nañu delloo buum ca mboy ga delloo Sénégal Ndiaye fa mu nekkoon moom monseigneur ne la xewoon ca assemblée nationale ñaaw na l'observateur mel ni ku naan man Sénégal a ngi de ak politique am Mbaye Ndiaye ci Vox Populi naan Ousmane Sonko di jël siis ma yedd la mbooloo mu takk moo topp sa ginnaaw te bu mbooloo topp sa ginnaaw da ngay daw yenn discours yi bépp sénégalais boo xam ne ab responsable nga mën ngaa moytundiku di woo ay sénégalais yu jaamaarloo di xeex ci seen biir moom Ousmane Sonko dafa war a xool comportement am xool
façon bi nga xam ne noonu lay dundee xool façon bi nga xam ni moom lay waxee waaye tam na muy àddoo ci kilifa diine yi sama bi yéene mbay ne mooy Ousmane Sonko ak président Macky Sall joxante loxo ndax nag yàlla bu dogalee ni Ousmane day nekk njiital réew mi kenn munu ci lenn l'observateur ne ma politiciens yi ci boppam ñoo war a bàyyi buñ defee guuta daw làqu ci politique ak ci boor bu mu mën a doon politiciens yi tàmm nañu régler seeni problème ak politique politiser seeni problème saa bu ñu nekkee ci guuta Mamadou Dia jaar na fi Valdiodio Ndiaye jaar na fi Karim Meïssa Wade jaar na fi Abdoulaye Wade jaar na fi Khalifa Babacar Sall jaar na fi tey jii nag Ousmane Sonko la ñuy waxtaanee ay tura ki dossier l'observateur ne laa lay jox Serigne Abdallah Sall ibn Serigne Abbas Sall ci Vox Populi naan en tout cas président Macky Sall 3e mandat moom waroo koo def ci mim réew waxtu woowu 24 heures yéene kaay ne ma Amadou Ba day ma ngay doxal ci temps te bal tàkkul sagar xeeñul 26 janvier bii moom Amadou Ba ma nga woon ci njabootug laayeen gi 28 janvier mu waxtaan ak ay militants yi nekk Grand Dakar saa si tembe nag mi ngi ci fem boo xam ni going public lañ ko woowe lu Amadou Ba nar le témoin yéene kaay ne en tout cas lu muy nas réeroowu caag Youssou Ndour moom maa jigéen boobaak léegi ñi ngi koy xaar ngir mu wax ci 3e mandat bi mu ne teeg laaj ba mooy mbaadu dafa nar a def duo ak Amadou Ba Les Échos yéene kaay ne ma waxtu wow day rappeur def nañu say diggante Fou Malade Ndongo di Simon Kilifa Ngaaka Blindé sàkku nañu nag nit dof ci boppam ñu daal di koy libéré acharnement goo xam ni gouvernement gu Sénégal mi ngi koy def ci mouvement hip hop bi lañ ko dippee boobu Sénégal njaay day mi ngi ci top 10 bu indice bu moo Ibrahim ci gouvernance gu ñoo ngi ci dénduk Afrique le quotidien na ma juróom-ñeenteelu place bi de la Sénégal jël ci dénduk Afrique muy classement bu baax tribune yéene kaay naan kon lu mu neex moom président Macky Sall nag war naa réagir nag ci def lu ne weng ci réew mi te dara lu la ci fekk délinquant financier yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi sàcc alalu askan wi tuñal ko te ba tey France daal di xëdem ñu nar koo fàtta tabal ko géej la ñu ne du fi am libération yéene kaay na ma xibaar la ab wotob gendarmerie la ñu daal di attaqué ak i xeer fukk ak benn ci ndaw yoo xam ni quartier Alaaji Paata ca Kër Massar lañ dëkk ñu jàpp leen xale ya nag nee ñu lu tax ñuy sànni xeer gendarmerie mooy dafa dugg seen territoire libération yéene kaay na ma bul sori de moom Kër Massar googee laay des ak yow ma xibaar la ni gang ba nga xam ne ñoo faatoon vigile ba daal dinañ leen di jàpp benn par benn kenn ci ñoom njortu nañ ne mooy ka nga xam ne moo doon vigilug jumaa ja juróom ñeneen ñu bokkoon ca gang bi jàpp nañ leen ci benn baar ca Kër Massar l'observateur naan man daaneel ak wutub sëriñ gi ci réew mi sëriñ tu goo xam ne mi ngi ñuy jural jaxannama l'enquête bi wane ni saa si tembe sénégalais yi day ña nga dem ba ca ñaawteef extrême ngir am lu ñu bëgg waaye tam faagaagal seenub noonu soxna si ni man deret jay bàyyeeku ci man bu ma gisee mbaax moom laa jëfandikoo ngir mën a faagaagal sama wujju kii ne moom ñetti xaj mbaam ak benn ginaar laa jël suul ko te ñu ngi dund sëriñ bii ne homme public bii sacrifice la def ngir mën a toog ci donkaasi gi ba faw waxtu woowu yéen a kaay ne ma ca caameen kenn koo xam ne nee na charlatan la buy woo ay jinne moom la ñu jàpp ndax escroquerie mu toll ci juróom-ñeent ci million ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm